Sénégal dañuy ñëw ci loo xam ni Sénégal da ko mus a baaxoo muy valeur ay vertu loolu Sénégal moo ko baaxoo bi ko Sénégal baaxoo moo tax keroog bi ànd sàmm jikko yi jógee dem di signé def pétition dem ci kilifa diine yi dem ci kilifa aada yi dem ci monseigneur jàngu bi ñoom ñëpp signé pétition bi te pétition bi ñu koy signé engagement pétition bi mooy c'était pour la criminalisation de l'homosexualité ma delluwaat tuuti rek pour fàttaliwaat sénégalais yi ne leen li créé ànd sàmm jikko yi moo doon criminaliser pour ñu criminaliser homosexualité Sénégal nag yàlla dafa def la majorité sénégalaise elle est musulmane maanaam ñi ëpp ci majorité sénégalaise ñi fi ëpp ay jullit lañu mais catholique yi ñi ngi si ànd sàmm jikko yi bois sacré bi ñi ngi si ànd sàmm jikko yi ñeneen ak ñeneen nit ñi ngi si ànd sàmm jikko yi ñu ngi ci biir ñëpp a booloo woon ànd dem nañ ba yóbbu nañ sax pétition bi ci roi Oussouye yóbbu nañ ko fépp ñëpp ko signé ci baatu criminalisé mais su ma ñëw ci diine islam maanaam ñun nous sommes des musulmans jullit nag li yonent Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la gëm te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa ni képp koo xam ni góor jigéen nga dañ laa war a rey yonent bi loolu la wax léegi nag comme ñun mënuñu am rey parce que dañu nekk ci république dunduñu charia mais bu ñu amul rey xanaa ñun bu ñu dee ay jullit di ay imam wala ñuy ay jàngkatu alxuraan bu ñu amul rey nañ am 50% nañ am criminalisé comme ku sàcc ginaar dañ ko criminalisé kuy jaay yamba dañ ko criminalisé mais kon ngóor jigéen lu tax état du Sénégal bañ ko criminalisé lu tax lan moo tax mënuñu ko criminalisé léegi nag ñun li ñu doon xeex mooy moo tax déception bi ak ànd sàmm jikko dafa metti trop parce que ay imam ak ay nitu yàlla ay ñoo xam ne ay jàngalekatu alxuraan lañ jàng ko ba mokkal ko jàng charia jàng fiqh xam lépp xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa ni islam dafa ni nañ rey góor jigéen ñun ñu xam ne mënuñu am rey donte amuñu li yonent bëgg mais au moins nañ am 50% ñu criminaliser ko léegi nag nax bi leen Ousmane Sonko nax bi leen état du Sénégal nax ñu dem lëkkaloog état dem ba ci biir dindi criminalisation bi def ci ay durcissement après bëgg ñu gëm loolu par force bëgg ko forcer Sénégalais yi bu ngeen seetloo avant premier ministre di dem ci assemblée nationale bi une semaine avant média yëpp boo ànd sàmm jikko yi ñoo fa nekkoon di liggéeyal Ousmane Sonko liggéeyu pour nit ñi jël à petite dose ndànk-ndànk balaa Ousmane Sonko di ñëw baatu criminalisé wuñu dañuy durcir loolu gis ngeen ko média yëpp lañ dem di fa débat di wax naan homosexualité maanaam dañ koy durcir jarul criminalisé ñu fexe ba léegi criminalisé moo mujjee nekk problème bi te loolu moo taxoon ñu teg ànd sàmm jikko yi ndax xale góor yi ibaar yi doon xale jigéen góor jigéen yi doon sëy Kaolack bi ñuy sëy Kaolack bi ñu leen jàppee dañu leen a bàyyi bi ñu leen bàyyee mu indi coow après ci leen état du Sénégal amul problème ak homosexuel état du Sénégal dafa am problème ak acte contre nature commis publiquement ci loolu moo taxoon ñu doon def ay texte des propositions de loi jébbal ko ay député pour ñu criminaliser homosexualité ba boobu laa fa bëggoon wax pétition yi nag bi ñu ko yóbbee ci sëriñ si pétition yaa ngi nii bii mooy bu sëñ Mountakha daf ko signé bii mooy bu sëñ Babacar Sy Mansour ñoom ñoo ko signé seen signature si nekk pétition yaa ngi nii lii nag ñoom dañoo wax ni bi ñuy dugal proposition de loi bi ñuy dem assemblée nationale bi ñuy njëkk dem bi ñuy dem c'était waxuñu woon criminalisation baa ngi nii moom lañ souligné en jour gis ngeen ko c'était pour la criminalisation parce que lu amul seede baaxul ñu nekk ñu fi di sosal kenn dañoo bëgg nag li Babacar wax sànq dafa am solo kilifa diine yi kenn bëggul ñu saaga kilifa diine kenn bëggul ñu saaga sa kilifa diine Pastef nag fitnaal nañu ñëpp ba kilifa diine yi bëggatuñ dugg sax ci débat bi parce que jàpp nañu lii politique la ñoom ñëpp a noppi ndax bu kenn bëggul kuy saaga sa kilifa kenn bëggul ku la saaga ustaas yi ak imaam yi démystifié nañ leen c'est-à-dire ñàkkal nañ leen fayda ba léegi ñoom ñooy taxaw sol seen i xaftaan yor ay kurus naan jarul ñuy criminaliser homosexualité naan criminaliser ak durcissement bi benn la te loolu xam ne ku ne xam nga ni c'est pas vrai maanaam dindi nañ valeur u ustaas ak jàngalekatu alxuraan ak imam Sénégal seetaan ngeen imam bu taxaw ci télé bi ne moom musul dégg musul gis fu Ousmane Sonko waxee day criminaliser homosexualité une fois majorité à l'Assemblée nationale lu toll ni imam ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ci fen ngeen baal ma ci baat bi nga taxaw jàkkaarloo Sénégal di wax loo xam ni Sénégal yëpp xam nañ ni li ngay wax ni amul ndax Ousmane Sonko wax na ko ci kanamu Sénégal yëpp waa Pastef sax ñemewuñu ko weddi yow nga nekk imam nga xam ne yaa représenté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii nga taxaw di wax lu dul dëgg ndax ay politique kon loolu mooy Pastef fexe nañ ba démystifier imam yi fexe nañ ba ñàkkal fayda jàngal ko alxuraan yi léegi lan moo ci des nag mooy ñun ñoo ci des mooy la jeunesse sénégalaise
mooy ñun ñu nekk ci kër yi ñun ñu suñu doom yi nga xam ni ñoo fi nekk war a sàmm suñu Sénégal ñoo war a taxaw nag ci fulla ak fayda jàkkaarloog état du Sénégal mu respecté ay promesses am parce que ñoom ñoo ñu waxoon dañuy criminaliser parce que ay engagement la sax de promesse engagement la pour ñu respecter seen engagement ci li ne dañuy criminaliser homosexualité ci jàmm nag ak njub ak respect ci turu kilifa diine yi ci turu ustaas yi nga xam ne ñi ngi ci kër yi ci turu ñiy gëm diine di ko dund te mu nekk dëgg ci ñoom te du ñëpp mën a xeex na yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa ni dara bu dikkee ci réew nga xam ni àndoo si nga xam du dëgg lu dul dëgg su ñëwee mu ne mën nga ko naqarlu ñetti yoon naqarlu bi jiitu mooy nga naqarlu ko nga jëm ko dindi ak sa loxo bi ci topp mooy boo ko mënul dindi ak sa loxo nga dindi ko ak sa làmmiñ ba ñëpp xam ko boo ko mënul dindi wax ak sa làmmiñ nga naqarlu ko sa biir xol ñun nag xam nañu ñi fi nekk doon ay kilifa di ko mën a naqarlu seen làmmiñ feneen nañ leen imaam yeeg sëriñu daara yi rëpp nañ ñun jeunesse sénégalaise bi nag ñoo koy dindi ak suñu loxo ndax naqarlu ci xol ku amul doole moo koy def ñun yàlla may nañu xam-xam bi ci jëmm ñu am nañ xel di wax yàlla may nañu doole bi dañuy mobiliser woot toute la jeunesse sénégalaise ñu ñëw taxaw fexe ñu criminaliser homosexualité